السلام عليكم ورحمة الله. تاي جونسي دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها. جونسي الدرس الثاني من ذلك نبغى هذا لي و أنيوم ما هذا ليلان لمن هذا كي كان تاي جونسي ذلك نبرنا لمي فري من نفري ذلك له ذلك ولا لولو يعني ديك comme dalikal kitab boobu la téeri wala nga jàkkaarloo loo xam ne bokkut ak haza maanaam lii mooy lu jege mais xaw a sori nga ne dalika lee wala zaaka waaw yaa ngi dégg kon tey dalika la ñuy gis ma dalika lee lan la wala loolu lan la si beneen contexte mais si contexte bi lee lan la loo gis bu xaw a sori tuuti nga ne dalika lee de najmun ab biddiw la nga ne hada lii masjidun ab jàkka la wa dhalika wante lee baytun ab kër la mooy ca ginnaaw na le gis nga bii dafa jege moo tax mu ne hada bee sori mu ne hada lii xisaanun fas la wa dhalika lee nag ximaarun mbaam la a dhalika kalbun ndax lee moom xaj la mu ne laa déedéet dhalika lee ne de xittun muus la ma dhalika waa lee lan la mu ne daalika lee de sarirun lal la gis ngeen yooyu souvent su ngeen déggee si ismu ishaara asmaul ishaara yooyu ngeen gis ay haza haadihi yëg waaye tilka daalika gu jigéen bu dee jigéen tilka wala yaay dégg mooy daa taa yooyu noonu wala haada haadihi yooyu ngeen di jàng fi après mu ñëw jàll si ne man hada kii kan la man waxoon naa ne mooy kan pour nit la wa man daaka kee kan la mu ne hada kii mudarrisun jàngalekat la waaye wa dhalika waaye kële imaam la mooy gis ngeen mbooloo mu nekk ci ginnaaw kii classe la nekk kon hada lu jege la mais dhalika lu fay sori yaa ngi dégg lii lee ma dhalika lee lan la mu ne dhalika lee de xajarun ab doj la muy ab xeer pierre hada lii sukkarun suukar la wa dhalika lee labanun soow la lii kese la tamrin ñu def exercice iqra jàngal waktub nga bind hada lii sukkarun suukar la wa dhalika lee labanun soow la mu dem si deuxième bi man dhalika kee kan la mu ne dhalika kee imaamun ab imaam la mu ne troisièmement mu ne adhalika xittun ndax lee mus la mu ne laa déedéet dhalika lee kalbun xaj la ma hada lii lan la gis ngeen ma hada mooy lii mu ne hada lii xajarun ab doj la bokkuta ma dhalika bee ca kaw lee lan la mu ne dhalika lee xajarun doj la alkalimatul jadida baati bees yi nga war a jàpp kon mën a lan la imam mooy kuy jiite xajarun mooy doj xeer jàpp leen ko sukkarun mooy suukar labanun mooy soow kon sama gars yi abonné leen aimé ngeen partager vidéo bi macha allah merci beaucoup wasalaamaaleykum wa rahmatullah